waaw parce que ñooñu duñu ànd ak moom ci ay waxantu man li may wax dafa maa leer li may wax dama koo xam comme sama rëddu baaraam yi Sidi Diop na revient sur terre na ñëwaat xool ay magam yi mu nekkaloon démb mu waxuma mu jóge fi mu nekk de stafam boobu na ñëw xool ñi mu nekkaloon démb ñoom Khadim Gueye ñoom Ngañ ñoom Iba Sey ñoom Matar Sey ñoom Kanji ak ñeneen ñoo xamante ne mënuma tudd fàtte naa seen tur yi na dellu si mu waxtaan ak ñooñu parce que nag ku xamul foo jëm da ngay delluwaat fa nga jóge woon man su ma xoolee yow mii may ànd ak yow chaque jour maa ngi nekk ci ay guuta ay problème non je recule il faut reculer pour mieux sauter Sidi na jàpp ni Wally Seck frère am la te Wally jàppewul Sidi ennemi du question li ma far ci camp Wally moo tax de parce que Sidi Diop sama doom la de waxoon naa fekk Sidi Diop ni ko del wuyu téléphone ñu bari ni lu tax may wax Sidi Diop li may ànd ak Wally Seck moo tax ma wax loolu déedéet parce que ni ma doon kalaame ba Italie Pape Torino moo ma woo ni ma ndéygee man ko am mu ne ma doo ma dimbali ngir yàlla Sidi de contrat lañ ko bëgg a doyee ñu ngi koy woo rek nanguwul jël téléphone presque 2 semaines ñu ngi koy woo ci laa ko woowee mu ne ma yaay man du jaar sama tur barke alxuraan yaay maa ngi lay woowaat léegi déggaatuma ko su ma ko messager du lire ma yàlla dogal nag may def benn interview jaaraale ko ci waxaale ko pour mu dégg ko pour mu bàyyi xel li may wax bu ko kenn géere parce que il a son avenir Sidi Diop tolloogul fenn Sidi Diop li mu bëgg ci musique amagu ko te ñu ngi koy ñaanal mu am ko barke alxuraan te dafa mën a way li ma wax Thiat Seck démb rek ni ko da ngaa mën a way man Thiat Seck buy way moo Wally Seck samay demee ay chair de poule lay def man natt boobu moo ma dal ñun géejawaay lañ dëkk géejawaay la ñuy représenté ñun keneen leneen ñoruñu lu dul géejawaay man duma ànd ak ku may géere ku bëgg koo géere nga dem uti ko dama mënul wax nag non li ngay wax li koy confirmer wax waaye am na koo xamante ne bu ma waxee mu xam ne man maa wax te moom xam na li tax ma wax non du ma tudd turu kenn man du ma tudd turu kenn di tooñ parce que taluma ay yéeg ak wàcc